tamit boo dee taxawee da ngay ñàkkante rek daw dàqe xëjoo client yi ba keroog ngay waaw garage am na fi lu mel ni parawa fii am raala da ngay bindu taxaw yëpp sa morom yëpp abare liggéey bu doy waar rek metti na te it apprenti yi sit nañu torop mais client yi ñoo kenn ko leen siga waaw noonu la demee li naan la ñax gu wow mooy la gu tooy rek noonu la demee si lépp apprenti yi am na ñoo xamante ni no problème de pour réel mais sama saar moom am na suñu réew waaw mais client yi noonu dañuy tooñ ay léeg-léeg waaw loolu mënta ñàkk loolu lépp si liggéey bi la il faut nga man am si ay accident yu garaaw sax mën nga si daanu oto balaa la léegi humain it da ngay taw sama bi oto daw mbëgg la loolu moom liggéey bi daal maanaam risque rek la risque bu garaaw da nga koy tarbuyu rek gis nga comme booy bii nii jeune la yàggu fi saa bi day tarbuyu man kay maa ngi koy gis man naa ko maa la gën a aay noonu mais xam nga man ñemeewu ma sax taxaw si nii ndax sama yaram bi day daw booy kaay. waaw sa booy pas suuloon koy fay. mu ne nga ne 10 000 la. 10 000 ou bien 15 000 tamit rek. ça dépend loolu da ngeen koy waxaale ak borom oto bi. non yow apprenti bi yaa koy fay rek bu ngeen liggéey waaj comme ça sûrement la quoi bu ngeen liggéey waaj banaam di gasoil boo génnee weesu maa ñetti junni lu des ay yëkkati li soxla tan nga fay ko.